bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp di dénk képp ku nangu ku ko dénk ñu gën a fab sunuy tànk sunuy jëf sunu pas-pas teg ko ci taqwallah suñu kem kàttan te nangoo déglu te nangoo topp yàlla nanu ko yàlla jàppandalal di fàttali suñu bopp ne ñi ngi dund jamono joo xam ne xew-xew yi ni muy tegaloo ëpp na ci gaawaay lu xew ba loxo dem gémmiñ lu ko gën a rëy newaat jaseet yépp jaxasoo kenn ku ci nekk am lu mu doon rëccu lu ma doon def daaw te defagu ko ren leneen fekkaat ko wàkkaat ko ba noppi nag koo ci ne yàlla na nga dem aljanna mu ne amiin waaye boo ko ne yàlla na nga dee ay di bëgg a doon mburi sarax kenn bëggu ko ñépp a ko ragal yooyu nag kon bu dajee ñun ñoo ngi ci ay jafe-jafe moo tax jaadu na léeg-léeg nit ki taxaw su mënee jàng alxuraan mu delluwaat ci alxuraan di jàng tey settantal ayat xuraan yeey yooyu rek moo ko mën a wëlbati jëmale ko fa gën su fekkee mënu koo jàng di xam la muy wax rek fu ñu koy jànge mu di ko déglu tey laaj ndax alxuraan la ca nekk lépp dëgg la ca la suñu boroom doon waxe ne yéen ñii dese tuuti xol buy dund wowagut deewagut rikk na ngeen fexe ba bañ a bokk ci gaa yi nga xam ne dañoo fàtte lu yàlla yàlla fàtte lu leen yàlla moom kenn mënu koo fàtte ndax ku ci bëñam ne raw fekk mi ngi doon nelaw lu mu jàppoon dana ko bàyyi nelaw yi la jëkk a bàyyi tëddaay ba jug na rojj toog luy seral bëñ ba képp ca lay nekk te bëñ tuuti la li nekk ci yaramam bi lépp waaye fàtte yàlla gi ñuy wax te sunu boroom ne ku ko fàtte mu fàttelu la nu mu lay fàtteloo dalay fàtteloo sa bopp dala ca jàppale maandu ci ñooñu nag ñooy ñaan ba lañ cay ñëw nit dina laaj ba xam yàlla moom nu ñu koy fàttee ak lii ma wax ni koo xam ne bu bëñ dina raw duutu am jàmm wala aw yoo di ko biiw duutu am jàmm wala ngootoot di ko dox ak ni mu ëppee ngootoot nga xam ne ngootoot ñi ko mën a gis ci suñu jamono te tëkkuñu ay lonet bariwul ndax tuuti waaye buy dox ci yaram bi day mel ne adduna day bëgg a tukki tàggoog moom dong la jàmm bi bëgg kon kooku du ku ñuy fàtte waaye nit ki day dem ba yàgg duutu jëf ci ak dundam lu ko amal njariñ fii du lu ko amal njariñ waxtum yépp day dem ci neen te moo ne waxtu woowu lu ca dem du dellu si waat te ci lañ koy àtte ëllëg waaye da nga koy gis moom moomu ñuy joxoñ naan daa fàtte yàlla koo xam ne foo ko fekk mii kër-këri bay jàmbat yaram muy metti di jàmbat sax xel muy metti ndax xel mi du toog day wër fu mu dégg ñu woote fa mu jëm fa waaye nag bu jëfee moom doo gis jëf ja toj fenn jëf ju sew rek lay jëf te it boo ko laajee dëkk bu la nëbbuwut fa mu wax ne fa la bëgg a dem kenn ku am xel mu rafet du fa bëgg a dem waaye boo settantalee ay jëfam dëgg ak i waxam guddeeg bëccëg gépp daanaka doo ci gis lu yàlla di moom bu ëllëgee du def ngir yàlla du wax ngir yàlla du jóg ngir yàlla du jëf ngir yàlla yàlla ci yàlla musal moo ne yàlla dénkoon nañu day ne ci làmmiñu Seydina Ibrahima alayhi salaam
ne ko neel gaay yi lii may def day di ko jëflanteeg yéen yàlla daal laa ciy seet waaye rawati nag lii may def te yàlla rek tax nga xam ne yàllaa ko moom muy jaamu yàlla gi baaluma ci xel kenn sédduma ci kenn li ko waral mooy yàlla moom yi moom moo ma may dund te ëllëg si biir moo ma fi dara jële nar maa àttewaat ëllëg kon boog maa yey du ma wut kenn ku ma koy dendale ci di ko xool wala ma di ko jëfal kon boog ñun ñëpp war nañoo laaj suñu bopp suñu dund ci lan lañ ko dara jeexal la ca weesoogun ci luñ ko jeexal ana lu ca yàlla mii nga xam ne moo nu bind di ñu wërsëgal ñuy am ana luñ ko jox ci li ñuy jëf ak di ko wax yàlla nee nañu woon bu leen topp koo xam ne kii kat ab xolam daa tëju te daa fàtte yàlla fàttelu ko di ko nége bés wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaa'u bannee xam rek la jiital topp ca te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon yoon wi jëm aljanna ay pakki kese la dafa jafe bakka na nga ca yoon wa di la nekk bànneexa nga fa addunaa nga fa seytaane nga fa waaye yoon wi jëm ca safaan ba nag moom daa nooy ner doo booy dox doo sonn boo duggee dara may daal doo ca sonn ndax doo yëg sa course doo yëg dara waaye fi mu jëmee borom ana fuy fii rek ndax ku bakkan jiital wala bakkan jiitu mu topp ca bànneex jiitu mu topp ca wala mu jiital ko adduna jiitu mu topp ca wala adduna jiital ko wala seytaane du gis dara lu koy naqari daa mel ne agun lu ci nekk na mu gën a nooyee rek lay gis yal nañu ca la musal suñu borom mi ngi wax ne nag loolu moom ku ca tegoon tànkam na teggi gaaw ndax bisi nga ñëw boo xam ne bii ku yàlla xool ab xolam gis ca lenn benn tomb bu nura wut ak ba yàlla bëgg mu nekk ca daf koy delloo lam amoon lépp bokk yi kii fàtte na suñu borom kan koo xam ne la muy wut jamono ba mu koy wut luy tax mu jot ca rek lay wax seetut lam naan dana ko def bu amee seetut lu araam seetut lu dagan xoolut fa muy dugg di ko wut seetut ñam koy wut ca ñoom na am rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na mooy koo xam ne kii moom day lekk waaye lekkam googee day dolli ab xiifam day lekk di lekk te du sur mukk di naan te du màndi mukk ndax amu ca lenn lu mu sedd suñu borom ki fàtte boppam mooy koo xam ne boo ko ne ëllëg mu ne te ña doon jàngale ak tarbiya di la wax ndigal nu mu toll bu dee ka war a digle moo digle ak la mu war a digle lay digle nee nañ lay dàq ndigal mooy liy dàq picc rek ci tool boo xam ne bii jàpp nañ bisub ngóob mu ne saññ ak dugub ñu war a dàq picc yi bu picc yi samee ba sam ci gub bi boo ne ñu tiit daw ndigal tam looloo koy dàq waaye ñu ngi jëm bis boo xam ne bii bis bu màgg la boo xam ne yàlla day teewal jaam ñépp ku mu wax loowu doo wax ñu ne nañ bàyyi ba àgg ca buñ ca àggee ci pas-pas te fekk mais pas-pas boobu du baax ci moom bis boobee mooy bis bi nga xam ne kenn ku nekk mooy jàngal boppam ab téere ba ko yàlla doon bindal moo koy jàngal boppam wa wudia alkitaabu fa tara almujrimina mushfiqina mimma fii ñoo xam ne dinaan diw mu ne mi ngi nii ñu ne ko yow la ñuy déglu jàngal mu tiit lool ci ubbi téere ba ndax xam na la mu nekk woon waaye boobu boo demee ca cat la tuuti da nga ci fekk laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaaha wa wajadu ma amilu xaadira keroog nag wala yazlimu rabbuka ahad kenn ku nekk danaan moom moo defoon nangam moo waxoon nangam moo façon nangam bu dee koo xam ne nag moom daa fàtte woon ne
tabaraka wa taala mii teewal fii nit ñi di leen laaj kenn par kenn ñuy tontu amul dara ci yàkkamti bis la leen doon nige rek waaye moom fàttewu leen woon xamoon na ne mënuñu koo raw moo tax ku bañ a fàtte yàlla day fexe ba jaamu yàlla gi gàllu ci aw loosam ni ay moroomam mu jox ko paal ju mat sëkk waaye it jëflante gii nga xam ne moom la war a sëkk moroomi jaamam it mu jox ko paal bu mat sëkk su dee koo xam ne it daa am lu ñu ko dénk ngir yaakaar walla ngir jàpp ne mën na lañ ci soxla benn muy yaakaar joo xam ne palug àdduna kese kese la agun walla ba ci gën a diis mooy dénk goo xam ne dénku pas-pas la mu di jëm ci diine ñooña moom xawma ko warata diine la waaye ñoom waratuñ caa bokk lu tax fuñ fakkataloo mbooloo fakkataloo fuñ sóonoo mbooloo sóonu nañ sakkantuma nag jaaxaan defe ne dal rekk a des su boobaa ku demut moo la tee dem waaye dem na ba ci ñi nga xam ne it dara luy niroog waaraate mënut a dugg seen bopp li fekk yaa ngi wax lu leen neex daal ñu di ko déglu saa boo noppee noppi nañ ci déglootuñ la saa boo déggee ci jotaay déglu leen bay boo ko doon wax noppi xam ne li ëpp déglootut ndax jëmut fañ jëm fañ bëgg a dem bopp jëmatu fa bumu tee nag ku war a wax ku war a waare na waare donte kenn nit moo koy jël par atit baax na janam wàcc na ña ca des dese ko waaye bokk yi ku fàtte boppam dëgg foofu laay jeexale aaya boobu ma doon tàmbali wa wadi'a al-kitaabu fa tara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hada al-kitaabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha am na ku ñuy wax kenn ci sufiyanke yi al-Fudayl ibn Iyaad moom saa bu ma san jàng aaya boobu dana ya waylata naa wax ne tuskare dal na ma ba noppi fii bala maa demagul ndax wóor na ma ne la ma romb xaw ma ba xam wóor na ma ne romb naa ko tudd ba ci dellu si waat te xaw ma mel na mu war a melam de ci pas-pas ci wax ci jëf waaye boo koy ana ko fàtte boppam dëgg mooy koo xam ne yaakaar naa ne moom jugee gu fi léegi ñaata at la am mu wax ne ñun jeunes yi ñun ndaw ñi defe na ni moom kuy dem mooy dem waaye moom xaaji gu ta dem moom addunaam jeexagut muy benn kooku moom bopp bi dara du ci dugg lu dul waxtaanu gone ak morom de képp ngay wax ak moom te la ko ci neexee lay tàmm defe na ni moom kuy dem mën naa dem moom waaye moom wax gut waxi dem da nga koy gis sax muy estati def kuy jooy waaye moom taxut moom ñi ca wuri ca bokk waaye saa boo gisee koo xam ne waaraate mënatu koo waar faalewu ko yàqalu ko dara bu rajo bi waaraate wala télé bi wala site bu mu romb bu muy waaraate mu sappe lañ koy wax jàll tëb dali fële tëb dem ci beneen kii tëb moom doxul ndànk waxuma la waaraate sax waaye laa biire te ngaa def ñi def naa sax li feek nekkoo ca la mu bëgg ku ko wax rek du la déglu te addiinu an nasiha waaye sawara siraat dekki mbooloo mi wala di dikk peese jëf ya natt ba xisaab suñ koy wax dañ koy jàppee ay léeb ak lupp dañ ca àggagul rek waaye ku mas a bay xam nga ne peese am na kii naan maa daan kii naan moo ko daan waaye ku mas a dem ca fa ngay fayu koo tam ña nga doon liggéeyee loolu danga gis ku la ëppale fuuf lu muy fayu waaye léegi moom dañ ca àggagut waaye ki nga xam ne moom daa mel ni ku fàtte yàlla moom du ko faale danaan yàlla baax na yàlla ba mu baaxee day tey ca lay nekk ba ki koy mujjawoo di ko xamal ne dig bi agsi na mu soog ne ne tërët ni xujj ay bët
benn ñaar muy ay gët ni xujj ay gët di xoole ŋaa te loxoom du mën a jóg bay dem ci gémmiñ mënatu dara ka koy wala mu koy wax awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar fan yi nga fi amoon ndax waxuñoo ak yow ba tàyyi na la bis dana dikk fan yi nga fi am jeex loolu loo ca fàttaliku ña daan fàttalee saa su nekk am na loo ca fàttaliku mu ne xam mu di xoole awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wa jaa'akumu nadir nit ñëw na ba tàyyi naan la lii ku ko bàyyiwut sawara nga jëm ñu naan nit ñi moom seen waxtaan weesuwut sawara lu tax duñu wax ci àjjana sawara daa gën a metti àjjana daa nekk jurut waxtaane yàlla wax na muy mel bu yàgg fexe caa dem kay waaye jëruñu di ci waxtaane te nit ki mu di ko xeemeem te defut lu ko ci yóbbu sëñ bu mag bi muy defaree aw nit ñaar ca la xamlee ne am nañu naagu ne ñoom dañuy dem fële ca aljanna ja te fekk ndekete yoo ci waru gu mett lañ nekk dana kii joxal loxo kii ndax moo la fay teg mag te joxe loxo bu njëkk ci ñaar ñu jàppante woon daana tekki ak juboo moom mu ne su ko neree jox loxo jaral na ko dem sawara sëriñ bi nag bu dëgg jibee saa bu dëgg teewee amatul ab xarit amatul mbokk xamatul kenn mu ne ko foofu nga wax ne foofu nga tudd dey moom na nga ko tudd ndax ragal ko xam na yàlla coobareem rek lay jëfe foofu nga tudd dey soo fa demee yaa ko xale yëg mbaa xam nga ne defagoo loo la fa tey dem mbaa xam nga ne xel na yow mii defagoo loo tey dem foofee ku nekk xam na boppam fa nga yaakaar ne fa nga jëm ba tax nga koy gagaleeg fii ndax xam nga ne defagoo dara lu la fa yóbbu mbaa xam nga loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kenn dugg aljanna ci jëfam képp ñam doon waxal ne ko ba ci yow mi mu ne ba ci mën mii sax damay def li ma war a def lépp boole ko yaakaar yéen mën a suñu borom rek kooko daal tàllal loxoom ne kon bokk ay ca mu ne ko déedéet jéggalante ci diggante jaam ñi ak tuub sa diggante ak sa borom da nga koy def ci sa coobare kenn du la ca gax far ñu nodd mu jóg bàyyi leen fa yàlla na yàlla dafa dégg ak topp te musul ñu ba faw ci fàtte yàlla ci pas-pas ci wax ak ci jëf yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin waaye nag ay ventilation assortie de lustre xanaa nag moom lii lu bees la dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain ci anam yu mucc ayib ay lavabo commode miroir LED da ngay laal rek mu tàkk lii nag moo xarala dama ni du kenn ku dul bâtiment plus import export évier si mbooleem xeet waaye nag baignoire 2 personnes ba si 1 personne mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain ngir seen kër seen waañ fépp daal si biir kër gi robinet yi yemb na waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres tànn sa bu la neex lay doon bëggee nag peinture jàpp leen ni ñooy ne numéro 1 des peintures peinture canadien ya gën a baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité bâtiment plus mani moom la ñëpp di wër ndaxte li leen indil si ay matériels yu xarala nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90 ay Coulomb Tom 140 120 ak yeneen xeetu produit ay cabine de douche chauffe-eau yi nag waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique léegi la ndox mi di tàng même pas 1 minute mbokki Sénégal mbokki Touba ñëw leen ngeen découvrir bâtiment plus import si Touba ñoo ngi si Daaru Xuddus jàkkaarloog marché bi bu ngeen fi accès jàpp leen lépp luy carreau sanitaire lumière peinture duñ ca morom boole ko nag mbokk yi yomb ba tax ma ni bâtiment plus import export notre force c'est la qualité. lu jëm ci wàllu col lépp lu ngeen fi baaxoo gis rek dañu ko yokk waaye wàññiwuñ ko
ay xeeti cuuraay yu wuute ngir yéen ñi nga xam ne da ngeen yëngu ci kurus wala xeeti parfum yi ngeen di soxla moo xam muy sikki gerle wala oud ak yeneen ba ci wàllu imprimerie wala sérigraphie wala lépp lu jëm ci wàllu multi service waaye ngeen mën faa amee itam billet d'avion yéen ñi nga xam ne da ngeen di tukki waaye bu leen fàtte itam carte de membre yi nga xam ne moo soxal mbirum Touba ca kanam wala barkeelu yi bu dee moolu xasida yi am na mooli Touba daaru saam yi wala mooli asna xadim yi wala daarul himma wala yu daaru minam xasaayid yi bàyyiwuñ dara lépp loo xam ne daal soxal na jumtuwaayu murit ngir ay leeral mën ngeen a woote ci 77 144 0303 wala 76 755 60 60. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers. Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër soxlaatu leen ngeen di dem fenn ñëw leen ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba. CCPS Touba 77 529 48 12 77 082 31 18 CCPS Sacré-Cœur VDN 33 868 78 68 wala 77 615 32 32 CCPS rue Valmy 77 082 31 18 wala 33 821 14 80 CCPS rue Tolbiac 77 401 55 69 CCPS rue Fleuris 77 122 23 42 CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal. Établissement Mbaye et frères nekk spécialiste ci lépp lu jëm ci tabax kër ngir mu mucc ayib te taaru lu ci mel ni aluminium pour bâtiment fenêtre porte ak protection inox fibrociment pour toiture boo bëggee tabax lu mucc ayib matériaux yu baax te wóor ngay wut. Établissement Mbaye et frères am na itam gamme rideau métallique lame pleine tube ondulé fer forgé pour menuisier métallique yi. Inox ngir seeni ouvrage balcon profil d'aluminium ak vitrage faux plafond BA13 ak gamme verre te xam ngeen ne nawet bi yegsi na moo tax étanchéité bi lu fa am solo la. Pour seeni commande mën ngeen woote ci établissement Mbaye et frères ci HLM 1 avenue Cheikh Ahmadou Bamba 33 864 75 15 wala ngeen woote ci seen succursale ci lot 3B Scat Urbam Grand Yoff téléphone 33 867 09 24 ca établissement Mbaye et frères ay ndaw yu xarañte mën seen liggéey ngeen di fa fekk ñu toppatoo leen ni ngeen ko bëggee.